kep kuy deglu musique ma ngay dem ci show yi wala concert yi yaangi ci jallo haqqan ibn abbas waxna deug neena al ghina ruqyatu shaytan neena musique moy mottu shaytané shaytané su la néré mottu gis nga ku daanu ni ngi motté ba mu daal non la musique di motté nit ba mu daal non lay motté goor ba mu daal non lay motté jigen ba mu daal ñett mbir mi ngi ci musique musique yusiru al gharida al jinsiya boy deglu musique sa mbolo day yëngu doko mëna té su dé jigen jigenam day yëngu doto ko mëna té sheytaan la ñoo participer su ko défé ñaar ñi and di ko deglu ñaalo yomb na len lool ben mo xam bu mag wala bu ndaw ñaalo bu ndaw bay jitu ndax bi muy deglu musique bi mandila deggatul khalaatatul fecc lay def goor gi ne mom ñew ci mom tek ko deñ mu tagante deñ mën nañ ca nek nona lañ ci nekké sheytaan reetan ne xawma ñan waye yeen ñaar mom tekku na len teunk na len comme ni ñuy teunké gina nonu lañuy nekk nak di len moccu ba ngor ak ngor gi yëngu jigeen ak jigeen gi yëngu mën nañ ci même bërepp ñu ñaaro fa mën nañ ci ginnaw gi ñu genn feneen ñaaro haqqan ibn abbas waxna deug al ghina ruqyatu shaytan wallahi moccu shaytan la benen bi musique mbokk yi day waxlo nit lu baax day suñuy way kat ko ci deglu muy way ci lan lañuy way bëggel lan lañuy way ñaaro lan lañuy way fo da ngay dem ba do xam li ñuy way lan la da ngay dégg rek tegg ak fecc mbokk yi musique moy sawtu shaytan bo bëggé dégg baatu iblis dëgg dëgg mom moy musique wa mizmaru shaytan bo bëggé dégg clairon bu shaytan dëgg dëgg moy musique mbokk yi al musiqa aduul qur'an musique moy nonu al qur'an so bëggé gënël al qur'an nonam gënël ko musique jamono bi ñepp dëgglo musique dëgglo tuñu al qur'an jamono bi way xewé kër jangatu al qur'an jamono bi nit ñi gëmé ay li ñu wax ay mélodie lu kenn xamul tay faté lañu jaamu yalla mbokk yi li gëna doy wa al musiqa hijabun ani rahman musique day dox sa digënté ak yalla sa boy deglu musique yalla doxal na hijab sa digënté ak mom parce que talato xol yalla yalla topato wul ñaata xol la musique yaq kenn xamul ni ñaata xol la musique yaq kenn xamul ko tay da nga gis ku bëgg dund diiné su démé ba ci yag dégg musique rek xol bi day debat lan mo tax dafa tam deglu ben son dafa tam deglu ben waykat waykat bobu shaytané lay doon wallahi bu ñu noor doon muy dox jëm ci jàkka su déggé ñu ne kënden loolu rek yaram bi lay dee parce que shaytané ci loolu la ko mëna téyé mbokk yi borom bi ne yowmal qiyam ñuy dugg safara suñu duggee safara ba pare lakk gi metti lool seen kilifa day daal di ñëw kan mooy seen kilifa la'natullahi alayhi iblis iblis bu lee tël mu mel ni concert wallahi mu mel ni concert